Sénégal nañu xam ne dimanche incha allah day dal nañu génn massivement vote ji ñett vote ji kala neex ak fala neex su ko defee na ko ku nekk xam def ko ci sam xel lañ ci jàngat lañ jàpp mooy na woon fa woon ñu ngi invité nag soldats yi alkaati yi gendarme yi woy wañu amoon ci le 26 ñu am bu ko ëpp buñ bàyyi kenn ku ko yàq kenn ku ci xëpp suuf kenn ku ci def leneen journalistes yi comme ni ko ñëpp waxee ñu éviter intoxication éviter lépp loo xam ne dafay indi jiixi jaaxa ci ay xel te xam ne c'est une responsabilité historique invité itam les responsables politiques ñoom itam ñu nekk assez responsable xam ne nag gaal dem na géej fi mu toll yëf yi tegu na ci loxo yàlla la nga doon sensibiliser nga la nga doon joxe ci ay image joxe nga ko la nga doon def yëpp def nga ko léegi nag yàlla ak ay nit ci seeni conscience moo def di ñaan nag candidat képp ku ko ci yàlla jox ka ca des na félicité morom mi digaloon naa ko Abdou Diouf mu def ko ma ku ci gagné nekk ca des yiñ doon wax waxu politique la 65% ba amatul leneen amatul li am ñoom ñëpp ñu ngi 0% di départ lu ci waay am na keroog buy 70% buy 60 buy 40 buy 40 lu ci waay am buy 30 soo wàccee ak boo yéegee sénégalais yi loolu lañ la jox nga nangu ko booy ranguwaat pour bëri ji nga ranguwaat pour bëri Lamine Gueye moo indi woon Senghor ci politique te Senghor nekk na président mu dem assemblée nekk président de l'Assemblée nationale donc ku nekk ci ñoom mun ngaa farewoo sa morom feneen institution yi réew mi comme su kii nekkee palais kële mun naa dem uti assemblée doo bàyyi sa parti muy tas et le contraire est valable donc ku nekk ci ñoom di yoon nga xam ne sooy jël assemblée dul assemblée buñ la may wala buñ lay dàq wala buñ lay def leneen waaye booy téye la mun faa prouver quelque chose donc Sénégal mi ngi ci kanam épreuve bu mag maa ngi gërëm mboolem ñi fi nekk di leen joxaat